Ma Sophia, yow sa digënté ak pap mom dama gëjë dégg ngeen wax ci dara. Yaa sama digënté ak pap né Adama néena. Xaar ma ñoo toog sax. Naro jàmm yow mi. Yaa dal ma la ko woon wax sax. Xam naa ne da ngaa bëri histoire yëg nga ko mooy. En tant que ne sax mariage bi nañ ko fi yemale. Ëpp na. Waaye yow jabar pap de néena. Sëy bi balaa am. Faaw ñu res test dépistage ba pare. Waa kii doomu raamewul yow sida. Saag bi na xanaa da laa rëcc. Damaa tiddi doom. Sida nga wax. Loolu da la wax. Loolu da la wax. Mais comme que demee na noonu. Bàyyi ma defal leen liñ bëgg rek. Nga Sophia bul dugg ci ay test ak yu kenn xamul di ma tiital ak yóbbu sama fitwis. Wala li nga ndaw nii moo tax ñu foog ni dangaa sida. Xoola su bëggee takk na takk su bëggul na bàyyi. Xàccee boo gis nag wërsëgu waay la. Bul dugg ci yooyu de wax naa la ko nag. Ah. Yaay li nga wax yëpp dëgg la mais comme que toll na fii baa ma defal leen test bi yóbbul leen ko te su boobaa la lépp di leer. Sophia nee naa la nag bul dugg ci yooyu wax naa la ko nag baax na. Mais frère sérieux Alia man xamatuma la quoi parce que tu sais tu es un ami tu es un frère on a l' habitude de rester tout le temps ensemble mais léegi je vois bien que dañuy toog sa call ring nga jóg move t'as plus notre temps quoi man je comprends plus dama bëgg a xam réellement ce qui se passe quoi. Boy yow xam nga ma ne yow amuñu nëbënte sama benn grand waay doom sama gaañ la comprendre nga moom ay doxloo ay mission yoo xamante ni ci laay nekk temps yëpp moo tax amatuma temps. Attends frère s' il te plaît sama grand doomam sama copain la loolu beneen action la xam nga lu ma lay wax mooy sois prudent xam nga lu ma intéressé yow sa jëmm parce que tu es un ami tu es un frère. Boy loolu kenn werante wu ko. Man xam la moom si jaaxal ci affaire bi. Gars yi dafa commencé xaw bizarre quoi il devenu un peu bizarre. Faut gérer positivement t' as l' avenir devant toi t' as beaucoup de choses à gérer xam nga. Amuñu temps pour yu suñu yenn yi si ay caaxaan sois prudent frère. Oui t' inquiète pas xool. Tu vois encore ça sonne. Oui oui dama koy gérer. Yow tu me connais boy dama koy gérer. Non je te connais je te connais mais sois prudent frère. Même dama koy gérer. Ok tu le fais positivement. Oui allo. Sa yow jaaxal nga ma de yow ab sa li tax nga texe ah sa. Gis nga man damaa sonn damaa jaxasoo xaw ma ban côté laa war a jaar ma xaw ma lii lu mu doon. Waaye yow Ibrahima war nañ koo tëj ci kaso bi ñetti fanu yar may sa nday nekk ci dëkk bii te woowoo ma téléphone wax ma ah ah xam naa ni texen nga de waaye nag lii yëpp Ibrahima la. Lii yëpp Ibrahima loxoom génn ci Ibrahima la. Ibrahima fii la ndayam dee juróom ñetti fan yi sa papa woo leen ba ngeen ñëw yaa Ibrahima mu teg leen teg naa mu ni seen ànd bi yàgg na comme que bëggante ne bëggante ngeen da leen di mayee yëkkati la may la ko ci pratique yàlla sunna Mohamed teg si ni Ibrahima baaba sa mag la am leen jàmm. Coow lii may dégg jëlal coow li ngeen teg ko ci suuf ngeen am jàmm soo mënta am ak moom jàmm nga bàyyi ko ci tranquillement xanaa loolu yomb na. Ibrahima ni du bàyyi rek du bàyyi du bàyyi chaque jour mu nekk ci menace mi chaque jour mu nekk ci menace mi topp ni dinaa la rey dinaa la def nangam dinaa la def nangam en léegi nga yaakaar ni ko ko rey Ibrahima ko rey. Yaa Ibrahima rayul kenn. Yaa Ibrahima mbut sax mënu koo rey bay rey nit. Yowé lan la c'est quoi ton problème. Xam naa la da nga banque tele yow da ngaa bëgg xaalis oui tey nag bëggul naa ni waxtaan waxtaan bu am solo si par rapport ak suñu projet de mariage bi waxtaan na xam naa ni yaa ngi ko xam mais li olof naan lu jot yow léegi nag lan la ñuy xaar. Yaa ngi ak sa xel. Bien sûr lan mooy problème bi. Sama jëkkër a ngi gaañ muy tënj paree bu ma nga may xam waxu mariage. Ay waay li ma parle pas de tënj waay ban tënj yow ni ngay tënjee nii. Waaye yow xam nga ne tënjoo lii du tënjub dara
yow mourou wo defo dara nga def sa robbu bu baax yi ñu na man boy yoyu taxaw gis nga fi lu ne amna fi mën nañu marier ci teñ bi lolu amul ben problème ibrahima jour bi ngeen waxe jour bobu non jour bobu la baye lepp mu sedd ibrahima jour bi ñu wo naan baba dafa gañ ba dañu ray baba ma ibrahima ñoo tok di nek tok da genn bay ray ken wayo baba bu ibrahima buy dem di ray ji dana la ma ngi dem ray ji han ta xel yep nak mom lañu japp ni moko ray ta bamuy soti moko ray ibrahima rayu ken moko ray yeen do wëñu mensu wëñu wakil mi joy kessay de gis nga ñi ken doyatul xolal man duma sa morom bo nan kumba ak nogay yeen mel falayam waxuma ak yow bul wax ak man man ma wax ak yow mala tuddu amagu ma sa jot yaw jeugal dem ci bir dem jënd ni jënt li ngay ni jënt mel ku ma yiss ñukki war nga tontam tek mo xam war nga am lenn lo xamanteni yang koy waxante ak mom bu fekke nit nga han chaque jour sa xel ni rek dang koy neexal ba mu neex yu dof dof lu ni rek ci kaw nit ñi mu no baye xale bi ngir yalla man ki dama ko japp yow li nga wara wax do ko wax ki mi ngi dugg fi tox na nan fi mi ngi xegn xunu waxal ci li xana tay ngay tuddu tokh mi ki bu tokhul dof ki bu tokhul nanu dof ta lol jaru nga diko répéter diko wax ndax xam nga li tax mu koy def xamna ko nanu tokh bu baax wa war nga xolaat nak sa bop bu baax xam fi ngay tek sa tank ibrahima mi nak ma ngi jog leg li jeentiko bu sobe yalla yalla maye bu ko nangul dinañ def suñu débaté si die je tarep li ngay wax du wax ji xam nga la la beugé ga dama ëmb ba am 3 mois yow da nga lan binta dama ëmb la la wax sidi mais kon yow tu es sérieuse yow ya xewi yow ëmb nga am ba légui yow ya ñak fayda té ñu tak ma ci farata ak yalla sunna muhammad ma biir nga né lan eh alors raison bobu lo raison yow ma ak yow loolu lañu waxanté yow yaay bando la yow projet yi ñu tek yeb war nga taxo fi na ma dama am ok togal togal stop da nga ëmb d'accord na ëmb bi dañ koy yaq yegal suñu projet comment mais ëmb bi dañ koy yaq eh je t'arrête la la ba ñam lañu yaq way mais tu es malade ou quoi nga gënné ko sa xel bi la la wax mais tu penses que ni dina and ak yow sa ëmb bi ngay jital ko lu nit mais lool mënu mëna nekké xana xamone ëmb bi muy meuna tax man ma donu héritage baba ay man je m'en fous c'est sa héritage lolou sama yone lolou lañu waxanté won man ak yow deggoma de sa xel mi ngay mbalax da bëgg nga waccé ëmb bi du yaq est ce xam nga ni ëmb bi dina yaq yaay tam ah da ngay laaj ma may kat bo dé yalla nga taw xéer ba bop nit toj Adama xam yow nak pap wax ak yow dafa jot ndax kuy jabaté nga yow pap warna ka ci adama bu may wax nga lay dédét yow lolou doy la da ngay doli xam nga luma lay yëga so yéré sa jabaté sa fouy nang ko téy yow tax xamo sa bop lima la may nak mu commencé té ko xamul bu déna ñu né la bur say la sof boy bëgga di man nit ko xamul bopam la sama rab bi mënta supporté ma nga xaar ba déggati adama nga xam nana ray dina la ray bi menacer menacer toujours dou dia mom dafa tang non la dafa tang man nature ba ba mi soti de deug yalla dum ko ci genn mais adam
adama depuis lors yaangi wax man ne neb rek top dina setan gis na nak lu upp difay touru man sa kilifa la 7 ans de mariage musso taxaw ak man dima joxar bi baram tay ana lan moko fi jaar ah bon kon man waruma takki deuxième femme man yow li ngay wax yeb wax nga ko lima bëgg nak moy nga xam ko dama bëgg nga xam ne man sa kilifa la que ça soit nak la première et la dernière fois ngay taxaw ak man dima manque de respect dima joxar bi baram mais la moy wujé olof ndjay nak luma mësa lebu rek ndagata deug la gis nga jigen sopal rek mais buñ mësa wul gis nga pa bu fekke birum dépistage bi mo lay ray yow pap di nga gaay bark yalla di nga di yow kan man mi yow yow budé man lolo may ray man duma dé am eh xol bu baax résultat yi mi nga non gis nga résultat yi da c'est Sophia qui m'a la donné Sophia moma jox résultat yi kon xam nga ne ki mom lu waxul deureum waxuko elle est blanche comme du neige légui nak len rek mo ci dess suma digënté ak yow légui nak la balle est dans notre camp mom aussi amna lu ma wax té lool nak dina la ko yeggé puisque mom yo am nga fulla ba wax koko mom mo def dépistage am ba gis nga résultat yi légui mom en retour néna man ak yow nañu dem hôpital defi dépistage momit bala mo dugg ci sey bi dossier Ibrahima Gueye fum tok wa dossier Ibrahima Gueye bi d'après vérification il est blanc comme neige ah, il n'a touché aucun rien du tout sur le meurtre de son frère. Parce que, caméra de surveillance, il n'est que même celle de son voisin. 18h le double crum, le lendemain, Binkoyo a annoncé le décès de son frère, il n'est pas ressorti. Mais bon, le dossier est un peu complexe. Ah, pourquoi hein? C'est un peu complexe. Parce que, bon, parce que ben suspect la mort. Oui, mais. Il faut que je le yobi le même. Tu penses? Je pense bien, oui. Bah, comme d'hab. Sinon, on garde Kofi aussi. Mm-hmm. Et puis, rien ne nous prouve qu'il a tué. Bien sûr. Mais on garde Kofi aussi. Il est top. Ok, il n'y a pas de souci. Donc, on fait comme ça. Merci. Ok, merci beaucoup. Papa, tu sais que je suis là. Je suis là. Je suis protéger sa famille. Et protéger sa famille, c'est protéger la yaw, protéger sa mère. Je ne suis pas là. Ba mu neex la indil ma kenn xawma fu mu joge nga ñew duggal ko sama biir suñu biir te saytumako yow xam nga ne lo bëgg so ba ngon dama ci dox waye nak sama bopama la gëna du bañ naala pap man de sama yaram bi ko xol xam ni palu sax neewu ci waxatuma la sida budé lool doom ragalumako